Ambiance 100%. Waouh, waouh. Je suis là.
ak sal bi ma nek way salu marem ni ma fek moy ñu fallu and ni ma andal nak ma lay ñu gëreum bu baax ba ko met ñom badu mi badu kaburo ha ibu falli gëreum mala borom sokon jajeuf ha misasi gëreum nak sama kursu nak gibson gibson from tashinga tashinga le grand champion sa wadi yow duma la moy ya ru baax baax a di bege gayep ha kulim jom non la fa deme boy bala pourquoi boy bala avant tout waaw boy bala lol da moy beureum bapat lu won nekkon xalé ñu amone ben trace mini bobu ñu makoy wowe ta xawmako won sax ali après finalement ñi dem ni dem ba yalla def na ko max ñu xamanté ba après bala dugubi quoi bala gay de mom ba tuddé sa bop waaw d'accord ben instant ma ñew tay fekk la ci salle bi boy ngay ray sa bop di entraîner musculation entraîner lu metti di boudi ay wéñ num démé nonu waaw parce qu'on a l'habitude de faire mom yag nañ ko def dag nañ entraîner ta ñun xam wa pikine xam leen ci entraînement gu sérieux d'accord ah vraiment ci lañ nek dal mais say setiwuma wa pikine tay boy bala la seti mais dama la fekk ngay ray sa bop parce que fekk na fi Omar Diouf malama mi fekk na ko fi ci Gibson yang may deg mais tay yow la seti mais dama la fekk ngay entraîner musculation lu metti est-ce que manam yag nga ci wala num demé non wa ñun ni lañ ko japp heure bu joté rek mala woté xam nga wala Gibson gaay xam nga dajalo fi wala ñu dem geej ça dépend da ñun da lañu entraîner comme ni ñu gisé ni rek d'accord parce que tay bu fekkon da nga ñew fekk ñu bon ñuy trissé fekk na daaw ñu entraînement kon duay fën ci entraînement bi aha parce que ñu ngi ñu fekk fi ñu rukk ko melni toll ni lañ ko japp won nak ni rek chaque jour buddi ngay metti rek matin soir mo ragal d'accord bi nga ñëwé dugg ci déjà gis na la déjà nga may ma ambiance déjà ñu nga fi lu rafet yak ca gaay yaang may déggé xawa tangal yaram bi touti mais lan nga ñëk def après waaw bu ñu ñëgé nak xam nga nak ay séré la ma dar nak ay Gibson xam nga ay malaaji worna ay du kaburo vraiment ñoo ay wacc kat len quoi paysan wa xam nga c'est normal ñu ñuk non xam nga ta dess na sax après bañ ci jugé nak ci liggéey bi nak lañ jugé liggéey bi lan nga ñëk def waaw luñ def moy dañu squad épaule len bolé squad épaule waaw bañu paré dali poli bañ fa jëgé dali poli bi waaw dali épaule après dali alter def ay xamar ay touti mécanicien rek ay touti mécanicien ah yow li nga def instant bi touti mécanicien nga ko tuddé waaw ay mécanicien la non pour man semaine prochaine nga wara bëré lima la fék li ngay ñoddi waaw moy tam la rek tam la rek ñun xamuñu ay ñak am combat entraîner ay yoy non heure bu ñu amé combat dañu entraîner am combat amul combat da ngay entraîner dañuy entraîner d'accord ñaata yoon ngay def musculation par semaine ah danaka da buñu xé day dem geej han matinal bi après ngone gi comme dañu nek en confinement day ñew ngone gi ñay musculation wa mais matin bi da ngay dem geej affaire yoy wala nga doori d'accord matinal bi da ngay xey dem geej bo ci joggé dem liggéey après ngone gi nga ñëwaat salle musculation est ce que lolu mëna nek boy boré liggéey bi ak entraînement bi est ce que mëna nek ci mëna nek ay yaramu xalé lañ yor ni ay xalé lañ entraîneur d'accord xalé lañ bo xolé tollu ñu won ni mais dañ doon dañuy liggéey si non man mom mëna sédé lolu man mom bima lay xam bobu yaag nek ben leader boy ben xalé bu ndaw comme ça mais au fil des années yaag may dégg ngay entraîner naturellement di développer wa non la rek amul tirsé quoi amul tirsé rek da ngay fayé ko d'accord ben instant buma délouté ci entraînement ba légui rakaji en tant que xalé bu ndaw nga bëgg bolé entraînement ak liggéey des fois nga laaj nit mu ne la lamb dafa fiir lamb andul ak dara lamb loko bolé mu dem bayyi la fa yaang may dégg en tant que boy banlieue nek bañ kat mais est-ce que bo naré bolé liggéey bi bëgg respecter entraînement bi est-ce que lamb ji du la recc non parce que bañako sa ba dañuy kaas né la motam bëri du ñu am métier kon tay lolu firné bi covid bi wone nako quoi pandémie bi ñu nek ni wone nako ku ci amul won métier perte nga ku ci amul métier fu mu toll yaay da ngay daw ay gambi tok fa di mbapata ko yoy nonu tay fekk am nga métier affaire yoy di nga mëna tok fi ni di liggéey bo ko ci entraînement yaax dara xey di liggéey sa liggéey xey di liggéey sa liggéey di wacc ñew bo amé temps dem entraînement ñewat wa mais est ce que lolu yaram atan nako dem entraîner ji dem liggéey bo démé liggéey da ngay sonu nga ñew entraîner sonu est ce que lolu yaramu xalé atan nako yaramu xalé atan nako xam nga lutax ah parce que tay mëno nek xalé wara dem jobi wati ay entraînement yi di lay te
Tu as fait un peu de temps. Sa dernière combat dans l'arène, il y a à l'arène nationale. Boy Kaza, bu ikiri Grand Medine. Mon gars Berel Niak. Avant lolo, nga beuri fi ak Tiatou Malaw. Nga dem combat bobu ñepp ne tay nga dé. Nga beuré dan Tiatou Malaw dit dama bok ci gaay kat. Damay suivre dama nek gaay. Combat day taxaw des fois ñu né diw du am dara. Bi nga jëlé Tiatou Malaw dañu do am dara. Nga dem beuré ak boy bobu l'espoir de Grand Yoff. Je suis un champion. Ok. Si tu as dit que tu as